Malick Ndour Malick Ndour gis nga tontu bi la Ousmane Sonko tontu dem ba Pikine taxaw fa naan Ousmane Sonko buñ ko convoqué 30 minutes lañ ko may pour mu dem sinon dinañ yebal 5000 jeunes ñu dem jëli ko yow tiyee kii dama lay tutoyer yow daxaa am sax la toll ci 300 jeunes yow benn doo ministre de la justice ministre de la jeunesse te mu laa def dara ngir jeunesse bi Ousmane Sonko ñëw na dugg sa dëkk yëngal ko bàkk foofu ngeen ni màggat gémmañ di lëfër nii ba ma laa mën a am la ma naqari rek ngeen génn la jaayu fit la wax te ay tàppet ngeen sa waaye dugg sa ne sa dëkk bàkku fa taxaw foofu bàkku yëngul gat waaye yow